ñu bokk ko déglu bu baax a baax monsieur le ministre représentant Serigne bi ca Ndar muy Alaaji Modou Kara Lomé nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm kon ñu bokk déglu Serigne bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokk yi maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ Mbàkke mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muhti tey sunu lépp ñu di ko ñaanal sunu borom tey sàkku ñëpp maase ñaanal ko muy wér-gi-yaram ànd ak kattan gu mën a gën a taxawee ci liggéeyu borom Daarul Muhti bi ci yoonu Serigne Touba ci diine l'islam Serigne Touba moo waxoon ne ñaan moo di da ngay ñaan yow ci sa bopp santaane ñu ñaanal la loolu mooy ñaan dëgg-dëgg Serigne Touba ko wax kon nañ ko ñaanal xam nañ ne mi ngi ñaan ñu sakku ñu ñaanal ko loolu itam moom la ñuy jëmale ci Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy sunum Serigne Touba tey ci kaw suuf nit ku nekk jubbu wi ñu la xamee woon boo ko watee kenn duutu la xamee Serigne Touba ak borom Daarul Muhti ci la ñu mën a sa tegtaloo ba ñu xam ñun ñooy ñan waaye bu loolu amul rek duutu ñoo xamante ñun ñooy ñan di nuyu ñëpp di sakku ñëpp ñu ñaanal sunu kilifa yooyu te yaatal ko sax ci mbooleem kilifay diine yi nekk ci biir réew mi yëpp ak kilifay adduna yi yëpp ci njiitul président Macky Sall di delloo nuyoo bi ministre Mansour Faye ak ñi mu àndal ñëpp Samba Ndiobène Ka ak Modou Diagne Fada ci geneen wet gi gouverneur préfet ak sous-préfet ñoom ñëpp delloo leen nuyoo bi ndax ànd naa ak ñoom ci nuyoo bi ñu delloo leen nuyoo bi jaare ko ci moom su ko defee bala may gën a àgg ci li nga xam ne moom nga doon wax ak li nga doon junj yëpp sëriñ Mahmoudan mi nga xam ne moo jiitu woon ci wàllu woowu te su ma ko waxutoon du ko def dama ko forcé ne ko ndegam dañ la doon liggéeyloo nga ànd ak ñoo xam ne jàppale nañ la ci ba mu taxaw faw nag tey moom bisu bilan la faw ñu nga sant leen ba ñu xam ne yow mi àndoon ak ñoom di liggéey su ma santoon man kenn te yow santoo leen du jariñ dara ndax nit ku nekk kay sa jawriñ ca la ngay nekk moo war a doon sa loxo moo war a doon say bët ak say tànk kon sant googu nga xam ne sëriñ Mahmoudan sant na ko comité d'organisation bi nga xam ne moom lañ àndaloon ci wàllu yëpp ba ci communication bi niñ koy tuddee léegi nga xam ne communication moom léegi dafa bokk ci mbir yi nga xam ne dañoo bari bayre buñ ko waxee rek day mel ne lépp a ngi ci biir waaye fekk na la muy jàllale na doon loo xam ne mooy la mu war a jàllale rek loolu mooy li am solo nga tudd mboolem ñi nga xam ne àndoon nañ ci la ko tàmbalee ci Masalikul Jinaan ba agsi fii tey tàmbalee ci am faal daane ji ko ci am faal yaa ngi ko tàmbalee ci Alaaji Ma Faal daane ko ci Moustapha Fall ak li ci diggante bi yépp nag mag ñee ko daan wax dañuy wax ak taalibe mi ngi tàmbalee ci Cheikh Ibrahima Fall yem si meneen Fall mu nekk fii di taalibe borom daaru foofu laa ci yem dama koy junj rek ñu ne ak ndax dafa baax ba àgg foo xam ne dañ daan wax ne ak taalibe Cheikh Ibrahima Fall la tàmbalee yem sa ci sëñ diw Fall mii su ma ko waxee ñëpp xam ko waaye jërul àgg ñoo ñëpp nga sant leen santaale Modou Diagne Fada bi nga xam ne wax nga ko baas bii nu nekk moo gën a tuuti ci li mu def ci màggal gi moo ne lu mel noonu waxoon naa ko daaw ci Nasiru Sàmm moom ngay junj ne njabootuk sëriñ bi lépp a ngi ci biir dafay mel ne képp ku nekk boo sañoon ñu bàyyee la lépp nga defar yóbbaale ña ca des loolu mooy defar ab société
kon ñoom ñëpp seeni taxawaay junj nga ko tudd nga ko yaakaar naa kon du jarati ma ciy dellu kon lu nit bu la joxee ab gopp ne la bayal jërul bala ngaa dagg ñax gi ne ko ndax ma dagg ko kon jëratu ko kon baylu sant nañu bu baax mbooleem ñi nga sant ñëpp sant nañu leen bu doon lettre danga ma koy jox rek ma signé ko mu jàll sant nañu ñëpp bay wuñ ci kenn di wax ministre bi Mansour Faye moom mi nga xam ne moo jiite ñi président yebal tey ci bis bi ñu ñëw si ci sëriñ bi moom itam wax na ko ci ay waxam suñu ànd du tey te musta ñaaw waxtu wu nekk muy rafet waaye li nga indi tey maa ngi ciy gën a sant sëriñ Basiiru Anta Ñang mi nga xam ne mooy borom Daaru Muxti tey ci kaw suuf dama waxtaan ak Modou Diagne Fada ma ne ko sëriñ bi su ma amee ndigal booba sax waxuma sëñ bi ne ko wax na ma ak Modou Diagne wala kenn dama ko ne su ma amee ndigal rek baat bii daal bàyyi ko ci sëriñ Touba di Daarul Muxti te ñu wax ko waxati ko fu nekk te administration moom bind rek la xam adduna bi itam da am loo xam ne dañ leen koy forcer ñu door koo def bu ma ci amee ndigal dañuy seet ba xam nan la luñ ci président mën a jàppale ma bind président ci dénk gi ma sëriñ bi dénk di dox di wax waaye ci wut ci nag gërëmul sëriñ bi ak ndigalam ne ko suñ ko mënee am day mooy gën ma wax ko ak Modou Diagne waxtaan ci ak sous-préfet ndax mbir mu ne kële ko gën a jege xam yoon wa na muy bindoo moom la xadis bi di wax ne soo dee diisoo doo juum ñu waxtaane ko ñu xam ne buñ ko bindee nii ak nii bu ci président jotee dina xam ne nii la ma daal di koy bind sama turu bopp def ko la ba cee war a wax ci sëriñ bi ak ndigal ya ma sëriñ bi jox yépp ma def ko ci ba mu ca jotee daal di ne tey nañ ko def ci gàttal yéen fekk ngeen ko ci conseil des ministres ba ñu génnee Modou Diagne woo ma ne moo day la sëñ bi doon bëgg de am na damaa woo sëñ Mahmoud bi ne ko sëñ bi amati na ndam bala may dem ci moom da nga xam ne sëñ bi amati na ndam ndax it du ndam lu tuuti loo xam ne sëriñ Touba moo ko tànnal boppam wax borom Daarul Muxti naka dem sanc ko tudde ko Daarul Muxti gas teen bi te na ngeen xam ne tur woowu fortuwuma ko sëñ Abdou Khoudoss wax ko ay yoon daanaka luñ fi waxati lu nekk baamu lay doon waaye fàttalee lay doon loolee jóge ci sëriñ Touba ak li nga xam ne moom la ñu am ci sëriñ Touba ak fan ko teg di ko seetaan ba ay génération génération di ñëw ba duutuñu xamati loolu lu mu ak fu mu jóge loolu yaakaar naa ku mën a fexe ba mu deñ bokk na ci liñ mën a liggéey la sëriñ bi waaye ku sàggane ba loola di wéyit dafa mel ne kon manquil nga liggéeyu sëriñ bi ndax sëriñ Touba du làmbutu borom Daarul Muxti du làmbutu kon ñi nekk ci diggante bi ñoo war a xool li nga xam ne moom la ñu war a dund di ko rafetale dundin woowu kon maa ngi seedeel ñëpp ne sant naa sëriñ bi ci dikki bu la doyloo ne la seetal noo def baax na kooku mënoo def lu weesu sant ko te ñaanal ko yàlla mu gën a yàgg sa kanam tey joxe ndigal ngay jëfe lu tolloog la nga xam ne mooy sa kattan ba sax loo mënut nga di ko def di sant ñi ma ko àndaloon xalaat bi no ak mbind mi ndax sous-préfet nga ca biir maire baa ngi ci biir Modou Diagne ngi ci biir waaye nag di sant itam président mi nga xam ne nag da koo daal di nangu te xam nga fii mu nekk nii président Macky Sall lu mu defati man ngaa jàpp ne ci ak mbaax la koy defee ndax koo xam ne dem nga ba mën a wàññi li nga jàpp ne moo la dese ci ay bis su la neexoon nga téye sa loxo su la neexee nga téye say tànk su la neexee nga téye sa loo am loo xam ne sa digganteeg nit ñi la su la neexee nga téye ko ndax li ñu gën a mën a askanele nitu àdduna liñ mën a waxee nitu àdduna mooy ñi taxawu àdduna bi mooy dañuy jàpp ne lu ñu def wut ci dara rek tax ñu di ko def soo demee ba wutatoo dara kay kon loo def war nañ la ko nangul dem na ba ci ñàkk yi ñuy ñàkk gone yi wala leneen ak leneen la cay njariñ ñu bari duñ gëm ne njariñee ci ndax dañoo defee ne nguur du def luy jariñ ñëpp dañu am lu ñu lamb ca suuf waaye du laabiir loolu nag su fekkee ne
jëfee na ko noonu te bu ko neexoon mu bañ koo def faw ñu sant ko ci gërëm ko rawatina nun ñi nga xam ne dañ cee dox ay jéego di ci ngërëmul sëriñ bi ak di ci wutal sëriñ bi way wu rafet ak yoon wu leer naññi te sëriñ Basiiru day dara itteelu ko lu weesu li fi borom Daaru Muxti bàyyi woon magam yi ko jiitu bàyyi ko fi mu gën koo yokk jëmee ko kanam loolu rek mooy bëgg-bëgg xaw ma nag ko seen xana nuuru woo ko wala jaxasoo woog moom wala xamoo ci ay doxalinam waaye ñun ñi nga xam ne xam nañu li ñox ci xolom bi xam nañ ne bëgg na lu mu fi fekk lu nekk mu yokk ko yàlla ko yàlla may te bu gestoo nu gis nu kon nag kii di borom Daaru Muxti man yaakaar naa ne li ci sëñ Mamadou doon wax ak gaa yi taxawoon ci kanam ndax jaratul dolli dara kan mooy borom Daaru Muxti muy kii nga xam ne mooy léppi Sëriñ Tuubaa moo xam neex na ñëpp moo xam neexul ñëpp waaye mooy léppi Sëriñ Tuubaa am na nag loo xam ne su ko yàlla mayee jaam bi du neex ñëpp waaye moom mooy léppi Sëriñ Tuubaa léppi Sëriñ Tuubaa jooju feeñ na ci bis bi nu fi dajale tey jii mooy liggéeyam bu tedd ba mu demoon te bàyyee woon ko lépp loo xam ne doomu aadama mën na koo yore mu bàyyee ko ba mu dellu see bis ba njëkk a gisee a Cheikh Mahamadul Fadel ne day bis mënu koo gën a rafet loolu mooy suñu jataay bi tey jii mbégte mënu koo gën a rëy mooy suñu jataay bi tey jii kookee nag nga xam ne mooy borom Daaru Muxti di léppi Sëriñ Tuubaa koo xam ne lenn nga ci moom war nga ko mën a gën a taxaw bu baax xam li nga xam ne mooy li la war sa digganteeg moom sa digganteeg Sëriñ Tuubaa sa digganteeg diine lislaam ndax loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ doon dundal te moom lañ doon wane moo tax barab bi mu sos ko ci ndigalul Sëriñ Tuubaa kooku mooy borom Daaru Muxti di ki nga xam ne itam mbooleem nit yi adduna yi nga xam ne jamonoonte woon na ñoo moom de moo leen daan dimbali ci moom la ñuy wuteeti ak wallu ci wet yépp nag ndax loola la ko mayoon mooy dégg ndigalul Sëriñ Tuubaa te jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa ba tax lépp loo xam ne soxla na ko fii mu toog la koy fekk ñoom ñi nga xam ne ñoo yore woon wàllu àdduna ci jamono yooyee buñ soxlaa dara ci moom la ñuy dikk loolu muy royukaay boo xam ne ci noonu war nañ ko mën a jëlee ci nekkin nga xam ne moom la nekkoon ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa ak liggéey bi nga xam ne ak jaamu yàlla lool ci loolu rek la nekkoon kon yow Mansour Faye di ki jiite délégation bi te yàlla boole woon na ko xam naa sax pàkk bi ma la joxoon dama ko doon bëgg a nangu waaye tey moom duutuma ko nangu delloo naa la ko ndax nee nga Daarul Muxti yow yaa indi décret bi ko président signé yaay meeru Ndar kon pàkk boobu moom nangootuma ko fam nekkoon ma nga fa ba tey duma la ko am na boo xam ne day président la mu wax da ne mbaa Mansour Faye fàttewu la ndax nit du fàtte xaritub démbam ma ne ko ndokk ba nga ko waxee yow mii loolu moom dara mënu ko fee jële nag ndax ñun bu nii dee ànd dañuy ànd ngir jëmmi nit ki ak nit ki waaye fonction du tax nuy ànd bu fonction de tax muy ànd rek ay nit bu ñu àndee rek bu fekkee ne da am dara lu ko lal bu loola dañee lépp day dañ jëmmi doomu aadama ji mooy tax nuy ànd waaye fonction du tax nuy ànd te muy ànd bu rafet nag dafa am loo xam ne lii nit ko ñi koy dund jërul ñu koy weer ci mbedd waxtu wu nekk li nii la nii def jëru ko bu jotee rek des na ko xam te bis bii ni nga xam ne moon fi dajale Cheikh Mahamadou Fadil mi ko fi indi sàkku nga ñaan ci sëriñ bi sàkku ñu ñaan jàmm Cheikh Mahamadou Fadil dafa waxoon ne sunu Sëriñ Tuuba la ko sunu borom mayoon ca Gabon ba tax mu ne wahabalil wahabu fi sulaasa maa yuxjil xasrata wa salaasa Cheikh Mahamadou Fadil dafa waxoon ne talaata joojee talaatay tey jii la ko sunu borom daq tey jii di talaata la ko sunu borom daq kon sëriñ bi ba muy ñëw ne ical rujuuxi ila qawmi saadatna qawmi la wax réew mi yépp a ngi ci biir wa takfina yawma jamil xalqi niiraana saadatana jooju nga xam ne moom la sëriñ bi wax nu daje fi te talaata jooju sëriñ Mahamadou Fadil waxoon tey la ko daq kon de dañuy ñaan yàlla sunu borom
lépp loo xam ne luy nuru daay guy tàkkale ci réew mi wala mu mel ne yëpp daje ne kos teg ci almet mu tàkk rek moo ci des sunu borom niilal ko ba ñëpp yëg ne dund nañu jàmmoo ndax talaata jooje tey ji la ko dàq yàlla na ko sunu borom def ñëpp yëg ne dajab sëriñ Touba bi ak borom Daaru Muxti mbégte moomee ak dellu si sëriñ Touba googu nga xam ne moo waral lii seral na fi lépp lu fi doon tàng te kat sunu borom nag bu koy def du ne demal Ndakaaru demal Ndar wala demal feneen da koy def ci coobare boppam kun fa yakun te kenn du xam fu mu jaaree ba ñëw kenn ku ne day xool rek gis ne ndekete yu biir bi ñëw na moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne loolu moo lay xamal ne sunu borom am na jafe-jafe day am muy problème nga toog ba mu jàgg rek solution ñëw na cëpp ci sa kanam bett la mu ne kooku am na ku ko def kooku mooy yàlla loolu moom lañ koy ñaan nag ci bisub Sëriñ Tuubaa bi ak borom Daaru Muxti bii mu defal jàmm réew mi ndax ñun ñëpp ci jàmm rek la ñu xaj te wax nga ko léegi képp ku fi mën a ñëw ginnaaw Macky Sall li wér te wér mooy fii moom li fi nekk ku yàlla bind mënu ko fee jële da ngay ñëw rek adopté wu ci nu ànd koog yow waaye kenn mënu ko fee jëlee te loolu moo am ci biir kër yi diine yi yëpp kon lu ñuy tiit ak lu ñuy ragal amul fenn ku fi ñëw ku nekk na la liggéeyal réew mi tax a jóg na la jàppale njaboot gi tax a jóg def lu rafet ak lu baax na la tax a jóg rafetal sa digganteeg réew yi adduna yi na la tax a jóg ndax kat fii nu toog ci njabootu borom Daaru Muxti gi am na fi ñoo xam ne tey jii mën nañoo def ak yow mi passation de service ci li nga yor te borom Daaru Muxti jur ndeyam wala mu jur baayam mën na koo am ci Modou Diagne Fada mi mën na koo am ci Samba Ndiobène mën na koo am ci gouverneur ñëpp a ngi fi jàng yëpp a ngi fi diplôme yëpp a ngi fi te foo dem ci biir kër Serigne Touba yooya nga fi yar beeg teggiin yi nag mayewul fu ñu toll ñuy xam ñuy wax di def loo xam ne day tax ñu ne diw ñoom dañoo bëgg dara déedéet li Serigne Touba am ak Cerno loolu la ñu bëgg rek ku nu ko sàmmule ku nekk nu ànd ak yow sàmm ko laneen la ca des mooy ida lam yakun lil mar'i fi dawlati imri'in nasibun wala xasun tamanna zawalaha su nguur taxawee su fekkee ne da nga xool amoo ca dara da ngay ñaan yàlla nguur ga des ida lam yakun lil mar'i fi dawlati imri'in nasibun wala xasun tamanna zawalaha da ngay ñaan yàlla kay nguur googu daanu ba geneen ñëw yàlla nag def na ba service bi nga xam ne moom nga yor keroog bi premier ministre ñëwee waxtaan ak sëriñ bi li nga xam ne doon nañ ko fi tawat lu yàgg mu jël ci ay taxawaay yoo xam ne jàpp naa ne bu fekkoon ne yaa ma ko gën a xam bu fekkoon du woon màggal gi xataay boo mu xat na gën a fekk na ñu tàmbali ko loolu dafa bokk ci li nga xam ne day rafetal aw àndiin di rafetal mujjug jëf ndax loolu bu ko président defee te ñu toogoon fii daaw ma ne leen dama bëggoon day buy dem mbedd yi ci biir dëkk bi mu ñuulal ko defe naa noonu laa ko waxee woon fii mu ñuulal sunu mbedd yi laa waxoon sunu mbedd yi suuf yi ma ne leen 2000 ba léegi benn mètre bu ñuul sax amuñu ko ci goudron ay nit bu ñu dee ànd nañuy waxante dëgg ci seen biir bët ak bët loolu mooy tax kenn ku ne xam li la war sa digganteeg sa morom du da nga koy wax ngir naa bëgg lu yàqal diw wala naa wut ci moom li ay chantage wala dara déedéet loo xam ne boo ko defee ki la ko defloo dala ko sëñ Mahamadou duñu ne ko léegi ci commission bi mu yor maanaam nit ki bu la jëfloo dafa bëgg ñu gërëm la loolu moo tax ñu koy wax ndax yow fekkee woo ko woon daaw xëy na waaye nopp amul kubéer dama leen waxoon fii ne leen ki gàjji guerre gi ba muy njëndi mooy ville kooku ñàkkul dara li ko indi ba fii mën na ko yóbbu fu ne waaye nag buñ ko mënee ànd mooy la gën a rafet yàlla na ko yàlla jàppale di la xamal ne mbooleem service yi nga xam ne def nañu CLD fii ñu def CDD def CRD ak gouverneur ñoom ñëpp kenn ku ci ne sa kem talaayu kattan def nga ko ba mu mat damaa jàpp ne rek xëy na lee service bi ñuy wax Sénélec nga xam ne ni mu jiitoo woon ci jiitu su ci dëkk bi di tàmbali di liggéey dafa mel ne buñ ko doon tegale ba tey mooy nekk ci kanam mooy li ñu doon def li mu liggéey jéggi na sax lañ doon séentu ci moom ci genn wet gi ci lépp loo xam ne ay danger la yoo xam ne doon nañ ko séentu ci population loo xam ne ñëpp mënuñ saa jote waaye xam nañ ko mën naa la ko wax courant bu mag bi nga xam ne day romb ci mbedd mi te lu ne mën cee xaw te ñu gis ñu mu rey ba tey am na fii ci dëkk bi am na Touba ñu di ko gas di ko jaare la ci suuf ngir wut sécurité loolu def nañ ci ay kilomètres
def ci loo xam ne jàpp naa ne mosuñoo def bilaa bu ñu toll. moo tax bi ma déggee démb am koo xam day wax ci rajo Daaru bi di wax ne Senelec seen courant bi dafa baissé ba nga xam ne mënatunoo liggéey, loolu duy wax. ñun ñi doon liggéeylu nañ ñu bàyyi ñun ñooy apprécier ki def ak ki defut, waaye duñ la tàllal micro rek nga dem fa ne di wax ci palaasu jàmbur, loolu gënut. boo gisee comité d'organisation yi di am ay gayaax léeg-léeg mooy ku ñu jot tàllal la loxo rek nga mel ne yow yaay Mahmoudan wala yaay Basir wala yaay Abdou Khoudous wala yaay Abbas. déedéet du noonu. mbir dafa war a organiser wu, ñuy xam kan moo war a wax ak lan la war a wax ak fu mu koy tàmbalee ak fu mu koy jëmalee. waaye ñun xëy na ñoom mën nañu wax ne ñoom mere nañ la, waaye ñun de mere wuñ Senelec nun ne mere wuñ ko, mere wuñu hydraulique, mere wuñu santé. barki dem bi la fi ministre bi ñëw indi rajo bu bees teq boo xam ne fi mu ne sax tàmbalee gu ta dox, te rajo boo xam ne bëriwut fu mu am ci hôpital yu mag yeex ci Touba ci Touba ci Ndakaaru ak feneen ak feneen. kon ñooñu ñëpp kenn ku ci nekk ci ñoom la nga waxoon def nga ko ba àgg ci foo xam ne yaakaar naa ne ñun ñi doon taxawu dem nañ ba am nañ ci ay mbetteel ci ne lii de defe naa ne baaxu sëriñ bee ci dugg rek. waaye le gouverneur doon lijjanti, le préfet doon lijjanti, le sous-préfet doon lijjanti, chef service di ko def, damaa defe ne dañ leen a roof dara rek mu jàppandi, waaye wërtoon a mën a jàppandee noonu. kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm te di bëgg nag loolu nga jottiloon na ko président, ñu xam ne ñi ñu nekkal ci réseau bi ak ñi ñu bokkaloon liggéey bi ñëpp sant nañu leen. Modou Diagne wax nañ ko ñoom ne ci comité d'organisation bi la bokk. dëgg la bari na ci loo xam ne buñ ne wooyee préfet xam na ko, gouverneur xam na, dañ leen jox numéro Modou Diagne ne leen moo fa nekk, fexe leen bu ci jotee rek dana fexe ba lu waree ñëw dana ñëw Daaru. te loolu taalibe gi ak doomoo gi la jiital ci ndombo ga. xam nga nit doo ko wax loo xam ne wax loo gëmut wala def loo gëmut, bis boo dajeek sa borom sax da nga rëccu. da ngay wax li nga gëm, jëf li nga gëm. loolu mooy mën a tax sunu borom du la jëppi ba ëllëgati si biir boo dajeek moom mu naan la lu tax te loolu day am. dafa wax ne kuy njëstal jëf ci kanam nit ñi, bis boo demee ba nga xamee ne daje nga ak sa borom da lay won aljanna ba nga seen ko, mu ne la gis nga ko, waaw mu ne la doo ci dugg. lu tax mu ne yow da nga daan def boo gisee nit ñi da ngay njëstal nga xam ne la ngay def man taxuma, kon yow itam dama lay won aljanna ba nga gis ko waaye doo ci dugg. li ñuy wax dañ koy wax ngir ñeneen roy, ndax borom Daaru Muxti ab jàngalekat la woon ci Serigne Touba. dama ko moo ko doon defloo, léppam jàngale la woon ci ay waxinam ci ay definam, lépp ay jàngale la woon. xam nga am na lu mu daan wax fii, daf daan wax ne ku ub sa bunt da ngay ku tëj sa bunt da ngay tëj saw làmmiñ. léegi da ngay dëkkandoog ay nit ay wéré di def ñu ubbi seenub rajo wala seenub télévision wala leneen defe ne ñoom nekk ñoo ne ci dëgg, ñee ñoom nekk ci aw métti te ko naqar. wala nga tëju ci biir kër sëriñ bi di xaqtaaya ke def ñu bëgg a gis sëriñ bi wala ñu bëgg a dugg ne ñooñu day dañuy waxtaan rek waaye nekkuñu ci dara. moo tax mu ne ku tëj sa buntu da ngay tëj saw làmmiñ. su ngeen ma defut ni borom ngajju du def ngajjoom bu ca noppee sànni ko ay jumtukaayam, keroogee ngeen di xam ne am na lu ma leen bàyyee. loola mooy ak fett balaa amal borom njariñ da koy won ginnaaw. li ngay jam fett gi day dem mu door la amal njariñ. moo tax mu ne bala ma leen amal njariñ dama leen di won ginnaaw. te yaakaar naa ne loolu ku xool diggam ak Serigne Touba ci liggéey bii ba mu dem ba ñëw war ngaa xam ne loolu làmboo na ko moom borom Daaru Muxti. kon jataay bi yàgg na waaye jar na ko, ndax bis ba nga xam ne dañuy taxaw ba ruu yi di xet kenn ku ne saw ñaq nga mën cee lapp, fii la ñuy sàkkoo lay tax nu mën cee mucc. ànd ak koo xam ne sunu borom jox na ko lépp, ànd ak koo xam ne sunu borom rus na ko ci lépp, ànd ak koo xam ne fu mu la joxoñ boo ca jaaree doo jadd siraatal mustaqim. fii lañ koy wutee. loolu mooy li nga xam ne moo nu booleeg sëriñ bi. nu war a jox sëriñ bi war moom li war sunu digganteeg moom, te njistal bañ caa am ci képp koo xam ne kii itam am nga bunt ci sëriñ Touba nga def ko noonee lépp dajawaat ci sëriñ bi.
tarixa bu nekk bu ko defee lépp dajawaat ci diine ji buntu réew dëkk bu nekk boo ko def bu nekk ñëpp dajawaat ci biir réew mi jàmm am su ma dee gàttal mooy mbooleem ñooñu nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi wax naa ko ginnaaw bi ko sëriñ Mahmoudan tuddee sant nañu leen gërëm nañu leen ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi ñëw di màggal si bis bi di ci wut ci tuyaaba di ci sakku ay ñaan moo xam parti politique la bu nekk ci pouvoir bi wala muy parti politique bu nekk ci opposition bi ñoo ñëpp yaakaar a leen tax a jóg waaye yaakaar jooju nag sunu borom du tas yaakaar doomu aadama ji kay mooy def la tax mbiram du àgg fa mu waroon àgg te su boobaa bu gestoo dina gis ne moom mii moo juum yàlla nu ci yàlla musal te nag bu nu toogee fii di wax te daaw bi ñu toogee fii ñu ne yaakaar nañ ne bisu màggaluk Daaru Muxti bu nu ci yàlla yóbbuwaatee dana ne tey la woon élection yi ñoo ko ànd ñoom ñaar wala démb la woon loolu yàlla indi na ko yàlla mi mën a jubbanti ay mbir nag te xam ne mooy mu dabbirul umur lu am lu nekk daf ko soob moom waxuma la sax dajeeg bisub wate waaye bisub dibéer sax génn nañ ko far bisub altine leen am ak talaata far ñooñu nag nga xam ne seen mbir ñoo koy yoral seen bopp ñooñu ñoo doyloo ñoo jara doyloo ñoo jara wóolu ñoo jara àndal te nag du la yàqal dara ci mudaaraatu bi nga xam ne moo war sa digganteeg ñi nga seqal kon li war ci suñu diggante xam nañ ko te ñu ngi koy dox te danañ ko sàmm ni mu waree li nu bëgg rek mooy képp ku fi nekk ku nekk mu joxal nu war ma sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mii ku fi nekk ku nekk mu téyel nu sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ mii xam nga mbir bu fekkee ne boo jàppee ci catle rek yooyu yër nga lépp loolu day noppale ñun boo téyee sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ rek téye nga borom waa kër borom daaru yëpp soo ko defalee defal nga leen ñoom ñëpp fii toll ni ñuy wër di nuyoo sax boo yemoon ci kër sëñ ba rek doy na day aada yu ñuy def rek boo ko defee ci yoonu murid def ko sëriñ Muntaxa defal nga ko murid yëpp muy lu yomb téye waaye nag jamono dem ba àgg foo xam ne kenn ku ne bëgg ne manum lëm sa ananiye dikk égoïsme du jariñ dara nañu jiital li war a jiitu sàmm li ñu war a sàmm ki war a nekk ci kanam ne ci kanam su ko defee rek lum nu war a fegal dana nu ko fegal waaye ki nga xam ne moo war a nekk ci kanam di la fegal li ñuy tiit ak li ñuy ragal ci kanam boo ko jiitu booy tàbbi ca loolu du ko yëg te loolu booy xool di ko gis li ñuy dimbale rek moom mooy nu jiital ki nu war a jiital teg ko fi ñu ko war a teg jàpp ko ni ñu ko war a jàppee loolu la ñu gëm fii te moom la ñuy dund di ñaan ñëpp kenn ku nekk fa mu nekk na fas ci xolam ne jàmm ji nga xam ne moom la réew mépp di wax te di ko bëgg su amee ci dënnam boobu lay génn moom kenn bu kenn xeeb kenn sa ñaanu bopp ñëpp nag ak ku dégg sunu kàddu fu mën a nekk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax dafa wax ne la yuradul qadaau ila bi sadaqati wa du'a ñaan ak saraxe moom rek moo mën a fànq ab dogal te lii sikki lépp ci nit ñi rek la nekk waaye bu kenn ko ne raxasee sa xol jàpp ne yow lii sikki ci yow la ne jàpp ne sa ñaan moo war a nangu bu ñu ko defee rek ñëpp danañ gis ne sunu borom nangul nanu ndax li am fii ci pas-pas li am fii ci diine bari na réew mooy dégg defe ne am na fa ci turu rëy waaye amuñu ko yow yaay ministre bi fi teewal président ànd ak délégation bu mat ñu dikk ñu ne leen kat dañoo noddu nañu julli ba noppi loolu am na lu muy tekki lu rëy du lu tuuti ngeen nangu ko rafetlu ko ànd kook noonu def ko muy aw jàngale woo xam ne dañ ko war a dund kon loolu dafay wane ne ñi war a ànd bu ñu àndee ci li nga xam ne mooy lay dëgg faw sunu borom moo leen di gindil boppam kon nag bis bi mën naa faj aajo yëpp yàlla na yàlla sunu borom faj sunu aajo yëpp bis bi mën naa indi jàmm ci réew mi yàlla na ko yàlla defal décret bii nga indaale ñu jox ko sëriñ bi li nga xam ne mooy ndam li ci sëriñ bi am na nekk ndamul yoonu murit yëpp ndax ci sëriñ Tuubaa la bàyyi ko te ci moom lay dellu diggante mook borom Daaru Muxti ndam loolu itam président mi ko signé moom itam yàlla bu mu ko rëccu lu tax du ko rëccu mooy donte mission jeex na it terewul mën a am leneen loo xam ne lii dana ko dund ci dundam
te bu àndeek jàmm rek bu soobee yàlla dana mel ne kay mook lam nekkoon yooyam, ndax jàmm moom foo mën a nekk te am ko rek baax na. loolu mooy li nga xam ne war mën nañ ko koo ñaanal di ñaanal yéen ñi ànd ak moom it li ko ci dese ak nu mu mën a toll lu leen mën a lu waay mën a wax lépp nañu rafetal àndiin wi ak defin wi ba lépp sell rek mooy li ci am solo. ñu tànnin woo xam ne tànnin wu rafet lay doon. xam nga sëriñ bi moom képp koo xam ne réew mi tànn nañu la na la leer ne taalibe sëriñ baa ngi ci ñi tànn kooku. kon li sunu kilifa gu baax ga daan ñaan rek mooy ki gën ci nit ñi ak li gën ci nit ñi yal na ko sunu borom def, ndax kenn mënul ne diw sàngam ñoom dong de ñooy wateel diw sàngam ñoom dong de déedéet amut. foo dem fu ne njaboot gépp nga fa. kon kay lu ci am ku nekk wërsëgu kooka lay doon, waaye daal nay nekk loo xam ne day jig réew mi te day gën ci réew mi. te su boobaa itam ku làmboo loolu xam ne mooy li nga xam ne moom nga war a doxal, su boobaa sunu borom dana la dimbali. nun day fii la ñu nekk te duñu fi jóge ba mukk, mooy def Sëriñ Tuubaa muy sunu lépp. borom Daaru Muxti di sunu bunt ci moom, te ngërëmul Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti rek la ñuy wut. waaye nag kenn ku mën a doon ku nekk soo ñëwee ci noonu cër ba nga xam ne moom nga yelloo danañ la ko jox, la war ci sunu diggante danañ ko def ba mat sëkk. di feddali cant yi ak ngërëm yi ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ àndu doon liggéey bi, waaye yéen ñi itam nga xam ne yéen a teewal président ci jataay bi. te mu nekk loo xam ne dafay mel ne buñ ko doon mën a wax nañu déggee woon mu wax ci màggalu Tuuba ak gàmmu Tiwaawan, moo di dafa mel ne daf doon wër di tàggoo, waaye itam loolu dara nekku ci. wax nga ko léegi, nguur gu dul goog yàlla du day jeex. nguuru yàlla rek mooy sax di wéy, te loolu boo ko gëmee noonu dafay woyeef ci yow. ka nga xam ne nag moom dafa jàppoon ne diw mii moom bu ñàkkee lii duutu tekki dara, kooku moo war a tiit. te loolu faaw muy am nag, day am ñoo xam ne dañ jàpp ne diw mii de bu ma ko gisatul xaw ma fu ma jëm. te loolu déedéet, da nga xam ne yàlla mooy ki nga xam ne boo ko gisatul it ma nga fa te du fa jóge nag ba mukk. yàlla sàmm ñëpp, yàlla aar ñëpp, def jàmm ci réew mi. li nga xam ne moom la Samba Ndiobène yor muy wàllu mbay mi fii de borom daaru mi fi nekkoon loola rek la gisoon ci ndigalul Serigne Touba ba waxoon ne de su fekkee ne yàllaa koy maye, waxin wu ne da nga ko ci dégg sax, waaye la mu wax da ne su fekkee ne yàllaa koy maye duutuma ko ñàkk. su fekkee yàllaa koy maye duutuma ko ñàkk, boobu dugg ba taxoon muy wax. su ko yàlla de fekkee yàllaa koy maye duutuma ko ñàkk. bi fi Sëriñ Tuubaa jógee mu ne duutuma wax kenn asalaamaaleykum wa aleykum salaam rek laa deeti wax, mooy ku ñëw da mooy fekk si waaye duutuma fekk kenn ndax gisatuma Sëriñ Tuubaa. loolu li muy tekki moom mooy kenn ku ci nekk li nga am téye ko ba nga xam ne kenn ku ne dina xam ne téye nga li nga am, te kenn du ci man dara, kenn du mën a dox sa digganteeg loola. mooy ba muy ànd ak Sëriñ Tuubaa lu ne dégg na ko, lu ne gis na ko, waaye Sëriñ Tuubaa téyel ko boppam ni mu ko téye ba bis boobu am mu ne duutuma ne kenn asalaamaaleykum wa aleykum salaam laa dayte wax, ndax booba nag jot na mu door ko wax. loolu itam ci lu am solo la. dama ne woon sëñ Mahmoudan mi ngi tàmbulee ci yaari faal yi, Alaaji Ma Faal daane ci Moustapha Fall ak li ci diggante bi yëpp nag. xam naa dafa am koo xam ne booba da xawoon a jàpp ci leneen ba déggul ne tudd naa Alaaji Ma Faal te fële ca Masalikul Jinaan ca njëlbeen ga ba agsi fii loolu laa ko waxe woon. xam nga ay mbir léeg-léeg da nga koy tënkin woo xam ne ndax li mu ci jaarale ci diggante bi yëpp Modou Diagne Fada ngi ci biir, Nasiru Samba ngi ci biir, keneen a ngi ci biir, waaye ma ne mu tàmbulee ci Faal ba àggaat ci beneen Faal lépp nekk ci diggante bi. loolu nag kon wane na ne rek war na noo gën a sant yàlla, ndax waxtu foo làmb rek gis fa ku ma ne noonu. waaw te loolu moom sunu borom defal na ko borom Daaru Muxti, foo làmb rek gis ko ma ne noonu. kon kay li nu war a góorgóorloo te di ko ñaan yàlla mooy doole yooyu ak pexe yooyu ak xalaat yooyu yëpp ñu takk ko muy benn takk, ñu teg ko ci loxol sëñ Basiiru Anta Ñaŋ rek. te buñ ko boolee rek lépp dana jag, te bu jagee jagal yoonu murid yëpp, jagal diine lislaam, ndax borom Daaru Muxti ab royukaay la. yaakaar naa ne daal lépp lu ñu fi bëgg te bu def ko nii ñu ko defee, nga xam ne man kenn desul ci liggéey bi, ñëpp a ci dugg ci commission yëpp nag. te loolu yaakaar naa ne sunu borom moo nu ko jagleel. te du lu yomb, kenn mënul dara, kenn nit mënul dara, mbooloo mooy def. mbooloo mi ngi tàmbalee ci ñaar ba ak fu mu mën a yemi ñoom ñooy def. te loo xamut lu nekk da nga amul ku ko xam, loo mënul ku nekk da nga amul ku ko man.
su boobaa rek boo ko amee mel na ni ñàkkatoo ko yooyu nag liñ ci mënut lu ne am nañ ñu ko man sëriñ bi junjoon na ko ci Modou Diagne mi Modou moom jàpp naa ne moom itam ak Nasir woog ak ñeneen ñi ci boo duggee ci biir xam nga am na fi koo xam ne keroog Amadou Ba la mu ko wax naar bi mu ne man xaw ma li muy def fu mu koy jëlee te soxlawu ci dara xam nga loolu du lu yomb waaw Moustapha bii lay wax mu ne lim ciy def xaw ma fu mu koy jëlee te soxlawu ci dara waaw xam nga kër borom Daaru Muxti ci boppam li ko yàlla jagleel soo ko dee wax ba mu jeex dafay nuru leneen ndax tagg wu nekk dafay nuru aw xas waaye sëñ Mansour dañ noo jàngaloon ne wala turaq ma al muhayya walaw qawwalaka al mas'ulu ma fi yadayhi soo jàkkaarloo woo nag sa moroomam doomu aadama di ko ñaan loo ko ñaan mu jox la ko ba lem yoroon lépp mu jox la ko ba mu jeex takk bu mu tax nag nga tuur sa doxum xar kanam sant ko te gërëm ko ca la nga xam ne moom la def waaye bu mu tax nag nga tuur sa ndoxum xar kanam loolu lañ ñu jàngaloon wala turaq ma al muhayya wala qawwalaka al mas'ulu ma fi yadayhi bu jeexaloon takk jox la la mu laaj na nga ko sant gërëm ko ci xol bu rafet waaye bu mu tax nga tuur sa ndoxum xar kanam kon noo ngi leen di sant di leen gërëm ci li nga xam ne diirub nekk na ko ci présidence de la république moom président